xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu dem ci ànd bi ak Buzz 221 HD niñ koy defee saa su ne rek ñëw ci victoire bu rëy bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko ci kaw opposition bi lii di réaction ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne bind na ci page Twitteram di féliciter ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ak partem bii nga xam ne nag moom moo di Pastef ndam li nga xam ne askan wi jox nañu ko moom Madiambal Diagne mi ngi sargal bu baax ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ndam li nga xam ne sénégalais yi jox nañu ko mu méngoog ndam li nga xam ne amoon na ci 24 mars waaye moom Madiambal Diagne yemul foofee nee na dinañu fexe delloo si fi nga xam ne nag moom moo di ci langue politique gi ndax lii nga xam ne moom moo di démocratie gën a doolelaat li nga xam ne moom moo di démocratie moom nangul na ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko victoire bi nga xam ne am na ko ci seen kaw waaye taxul mu ne dana daal di bàyyi moom Madiambal Diagne la mu xamle moo di ne danañu dem dellu siwaat waaye itam fas yéene li nga xam ne nag moom moo di démocratie amaat ci réew mi kon nag moom dafa jàpp ne lii nga xam ne moom moo di démocratie amul benn yoon ci nguuru ki nga xam ne moom moo di nguuru ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon nag moom def na acte bu noble wax ne mi ngi jaajëfal waaye itam di sargal ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ci ndam lu rëy li nga xam ne am na ko ci seen kaw ñoom opposition bi waaye loolee du tax ñu croiser bara maanaam toog seen coin waaye danañu dem dellu siwaat fas yéene li nga xam ne moom moo di réew mi di réewum Sénégal mën a amaat démocratie bu baax a baax ndax jàpp na ne ñii fi nekk doxalu li nga xam ne nag moom moo di démocratie waaye terewul loolee lépp remercier leen ci ndam li nga xam ne am na ko waaye itam ci écart bu yaatoo yaatu